voilà en parlant de tàggoo. Awa. baa bokk ci élèves yooyu xam ni dañuy jékki-jékki rek sa régal tuuru te doo ko yëg fekk nga nekk école te doo ci bàyyi xel. jékki-jékki commencé xel. man daa am lu ma la bëgg a laaj man damaa rus. nuuma noof sant mu ne wele awa nga rus ma man mii. yow maam kersa. génnal ci yi nga nekk te nga wax ma li nga bëgg. yaay su ma waree gis samay règle nu may xamee jour bu muy ñëw. awa loolu dina jafe pour nga xam jour exact bi de. en tout cas daal ci xayma 28 jours la entre ñaari période règle yi gis nga boo ko gisee tey di nga toog 28 jours door ko gisaat mën naa am. kon mu ko gisee tey damay toog 28 jours mu doog a ñëw. régulièrul de mën na yéex comme mën na gaaw mën na ëpp comme mën na yées mën na dépasser 28 jours yi waaye itam mën na bañ a egg 28 jours waaye bu fekkente ne da nga nekk di seetlu sa bopp ndax jigéen dafay am seetlu ci boppam awa bu fekkee yaa ngi seetlu sa bopp bu baax a baax a baax di nga sentir que ni sa règle mi ngi waaj a ñëw ndax daf lay won ay signes parfois day sa ween dafay metti dafay diis sa digg ginnaaw di metti sa ndigg bi